yàlla nangul sunu ñaan gi maam Libaas ñi ñaanal magal bu tedd ji général Baye Ndir yàlla na ko yàlla oyofalal mission bi yàlla na ko yàlla oyofalal mission bi yàlla na ko yàlla oyofalal mission bi imam soo amee ñu baax da nga leen di ñaanal ndax ñu baax lu ko gën a dem dañuy néew am déet imam sax sax way na ko mu ne balaa saa ñëw ñu baax ñëpp dañuy gën di néew ngir bañ di feeroo néew góor dama ni sëriñ bi sama kii di général Baye Ndir lii liggéeyam moo xuus àll bi ci ndigal mooy juri takk biir bi fanaan la loolu yendalul ndax la mission dana daan dem ba yërëm ko waaye su ma waxee moom mu ni ma bindal tey ngaa noppale du ma def sama baay mu ni ma bindal tey ngaa noppale du ma def sama baay te yéen ñëpp xam ngeen ni Serigne Ablaye dafa daw sa mission bi ba daa kon ñun ñëpp muy maam li ba sa sii rek ñëpp dañuy ñaan yàlla di daw sa mission bi ba daa ñun dañuy ñaan di daw ci mission bi ba daa Serigne Ablaye ngeen baal ma de ngeen baal ma de feebaram ba lu dul coono jàpp ko mu Serigne Ablaye su messi yi génnee mu ree ma ne ko bàyyi looy ree wii laay nee na man dara nekkul si sama yaram lu dul coono léegi si xam dafa laa jëlee sama coono ci sa xolu maa ngi te man loolu la ma doon xaar moo tax bay ji su ma daan wax ak moom nekk sang bi tee ngaa noppal mu ni ma indi tee ngaa noppal yow ci wax ji ndax maanuma dam pour tee nekk moom Serigne Ablaye maa ngi wax ngir ma maam di baas ca axlulaay ba nu robee bàyyi ba pare bi nuy defar góor gi yëpp général baa ngi ne tekk rek di nu soulager di wax ak ñun pour ñu bañ a dem waaye ba nu defaree ba pare ba ñu war a génn xabru bi général day dox ba tiiru xabru yonent yàlla Isaa mu dóor loxoom ci xabru gestu xol bàyyi ne tey laay door a am xol bu fees bis boobu ba tey da ngay yëg ni sëriñ bi am na lu ko manqué waaye ñun xam nañ ni bu ko mos a wéetal ndax fu mu ne rek sang baa nga fa kon nag dafa am ay kilifa yoo xamante ni su la yàlla dénkee ñu mel noonu da nga leen di bàyyi xel nanu bàyyi xel suñu ay kilifa te nu góorgóorlu ci diine ji lori kay defe ne man nag lii imaam man xam naa ni nattu la rek ci man lii ma dal nii nattu la rek ci man du xam-xam du mën-mën nattu la rek may magu daara ji sëriñ bi génn di recevoir Cheikh Mbacké mu bañ classe gi daara ji jaxasoo mu ni ma xoolal xale
ma wax ak Cheikh Mbacke ba pare gis nga sama taxawaay ji man noonu laa ko jàpp dama di magum daara sëriñ bi am gan moom général gan gi kan la sëriñ Cheikh ñu nga tëju di waxtaan sëriñ bi ne ma xoolal ma daara ji ma wax ak sëriñ Cheikh kon benn laps de temps la bu gàtt boo xamante ni man xam naa ni nattu la ci man waaye nag soo nekkee taalibe li la war mooy jëfe ndigal ñun nag dañuy jëfe ndigal su mooy fu ma daf ma waxoon bis ne ma dama lay yónni nga demal ma Ndar te yéen xam ngeen ni Ndar da ko xam-xam booba maam Seydi ba nu nattee demuk Ndaram mu am 75 ans ca la ni ma waa Ndar dañ koy feete yow yaa may jiitu defal leen événement bi man samedi ma ñëw ma ne ko waaye bàyyi ñin fi may yónni moom doy na waa de mu ni ma laa ma sama baay waxoon laa lay wax ma ne ko laay mu ni ma sama pap dafa ne woon bàyyi ñin su gaynde taxawoon ma ni la jëlal sa loxo jox gaynde gi bul hésité joxal gaynde mu ni ko bàyyi ñin lan lanu ragal ci gaynde mu ni bëñ mu ni soo dugalee sa loxo ci biir gémmiñu gaynde gi doo fa fekk bëñ ñu lay lox mu ni man ma ni yow loolu laa lay wax kon sii ni lii ma dal nii man xam naa ni nattu rek la ndax liggéey bi warul taxaw liggéey bi warul taxaw lu tax may taxaw wax naa ko di barki démb ca yombal ba bàyyi laay nelawee lan moo xew mais gars yi dañuy dellu ndax bàyyi laay ñu woote woon nelaw na diine ji jeex na boobu si naa Isa fanweeri at la ak ñett maa ko mag waaye ba mu ne mël lu leer la leen wax ku fi sama bàyyi indi woon jëlal sa bagaas nga dem ndax sama bàyyi dem na si ñëwaat ku fi yàlla indi woon nag maa ngi nii na ànd rek kon diine ci warul taxaw ay magakal yor di ko joxante ba wey si kon nag lii nu dal ngeen may comprendre nattu la gis nga su fi tasee maa ngi baas damay julli rek dem boor nattu la suba ba tey maa ngi rulle sunu noddee ba ma julli ba pare mbooro laay dem groupement central ndax maa ngi jiite encore lii du nattu la moo tax ma leen di wax ni nanu may baal ci samedi yi ndax faw ma bàyyi xel kilifa yi la may def ci samay mbapat du ma ko def xalaatu ma ko sax ndax kilifa des koy war ba ndax sa bàyyi bu tedd bi wax naa ko bii passé fii la xewoon ma ko fii la xewoon sii naa yi sànni ci biir mu oo Serigne Ablaye ne que Ablaye dama bëgg nga préparé ngoon nga def jànne yi sa papa boobu 21 ans la am ñaar fukki ak benn la Serigne Ablaye am maam Serigne ne que Ablaye dama bëgg ngoon nga waaj dem defal ma jànne mu ni ko bàyyi yan jàng ngay wax jàngayu maam yoon ne jàngayu maam Babacar ne lim mag ñi bàyyi foofu lan laa fay def Seydina Issa ne ko Ablaye sama yoon nekk ci bala sa bàyyi bi wax maa ngi fi ma yoonal fi Babacar ñëpp ak waa yow la waxoon soo toogee ba tool bi booy bu yàgg man yàgg sa maam man nag maa ngi tëdd mu daw dogaale ko ne ko bàyyi ñaanal sama papa ne ko demal maam si ne ko demal sol te ñëw mu sol ñëw fii li may wax fii la xewoon ci pénc yi ma toog booba sëñ naa isaan ci kër gii
jiital Serigne Ablaye yor kaanam ba tànk bu mu sirki rek mu dëgg ba mu dugg ci biir tànk bi maam Njoon ak tedda nga ak may nga ne bëri jóg Serigne Ablaye ne burub sukkal jël loxo yow foofu kenn du man nit soo wormaalul say kilifa kenn du la wormaal sa kilifa su teewee wormaalal su uutee wormaalal ndax li nga war a def yàlla rek tax moo tax maam Njoon ne Ablaye kaay toog ci kaw sama papa ne ko bàyyi doo toog ci kaw may toog ci kaw maam Njoon ne ko Ablaye lenn rek kay am ñu toogandoo ci kaw wala ñu toogandoo ci suuf nettali naa leen ba tàyyi ne guddi googu maam Njoon si suuf la toog sëñ Ablaye si suuf la toog su waree firi du taxaw firi suñuy si kër mu toogaat asamaan si kon gis nga siini war ma ci kër gi daf am solo kon looloo tax ma ni na nu may baal damay noppal xale yi rek ñu noyyi ñu delluwaat si kar si sëriñ bi ñaanal ñu yeewee ko lii mooy sama mission mooy assurer intérim bi yéen xam ngeen ni moos su Seex Mbàkke sorewul woon fii ma toog moo fii toog waaye fa mu ne yàlla ko yàlla defal jàmm waaye sunu mag jii di général yàlla ko fi yàlla yàggal la ko Seex Mbàkke wax rek kay dëgg Seex Mbàkke dafa yóotu xalimaam am lu mu wax ci moom la la Seex Mbàkke wax si waaw Papa Rane dégguma li ngay wax waaw waaw amin lu mu teg waaw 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 lu mu teg waaw waaw billahi waaw waxaatal cey maam libaas ku sopp bay di te soo ko jëkk waxoon cey maam libaas cey maam libaas waaye ku ànd ak man li di soo ko yàlla ma saada cey maam libaas loo wax waaw waaw billahi loo teg ko Quran billahi waaw billahi waaw dëgg la waaw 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 wallahi ngir xamle ko waaw sawaati tool bi xam nga ko ngay bay ba fee adoori leen yoo teg dëggal ma kaanal dugal ma gam li foo bi naw ko billahi ndeysaan
taxawal ay jur yokkal sa tool lu man bi lee ay général yow kay woo dinu jubal waaw waaw te gëstu woo ku lay xabal déedéet billahi mu mel ni nga ni lan la Sëñ Mbàkke wax nga waaw billahi waaw yàlla na ko yàlla sàmmal Ablaye général bi yàlla na ko yàlla sàmmal maam Libaas toog naa maag moom ak sama pap ñun ñett rek imaam am lu sama papa laaj am lu ko bànjin tontu sama papa xool ma ree na ma xool ka defar rek la fi nekk loolu maa ko fekk sama papa takkal ka garaat boobu ni ma xool ka defar rek la fi nekk te yéen ñëpp xam ngeen ni dëgg la dara musul yàqu ci diine ji ñu ni bàyyi ji wax leen ma waaye dëgg la yéen it dama ni dara musul yàqu ci diine ji ñu ni bàyyi ji sooy wër kuy jàngale wormaal kilifa jàppal bàyyi ji sooy wër ku mën a teral nit jàppal bàyyi ji imaam njiin loolu nii mën na ma seede ci loolu ñaata yoon la ma yónnee ci moom di ko sant ci fanaan gi muy fanaanoog moom ci guddi yi ñaata yoon jàng yi tas mu ni ma fexeel ba gis imaam ji loo ni ko kontaan naa am na ñoo xamante ni da nga leen di teral ñu guuxi la ne daa ko yoyoo du mbaax ak ndof la am de làkk waaye imaam ji loolu lu mu xat lu xew ci dëkk bi mu wéttali sanga yi suba ba tey mu ngi dox ca dëj ba ci kaamil bi gis nga mu ñëwaat fii te moo jiite waxtu yi kon su ma nee bàyyi njiin kilifa la goo xamante ni xeebulal nit lépp lu baax lu muy def bàyyi njiin xeebul lool te foofu la àddina tollu nag sëriñ bi di waxante lu baax te yàlla tax yéenante lu baax te yàlla tax dafa jot nag asma crise yi ngay dégg yëpp problème mu jikko rek la li ko gën a indi nag mooy al ananiya yow rek la yaa war a am yaa war a xam yaa war a mën manul ne yow rek yaa war a am yow rek yaa war a xam yow rek yaa mën a mën manul ne ndax du yow rek la yàlla bind sëriñ bi borom guddi gi li ma gën a yéem su bàyyi njin daan tëj guddi gi danaan man huwa insaan ana kan mooy nit gis nga guddi dut lay seeni man li ma ci jàpp pour ñu koy bàyyi xel mooy nit nan la war a bàyyi xel boroomu nitam ak comportement bu mu mën a mel ak melokaan bu mu mën a mel ndax dafa am zahir am baatin te li ëpp solo ci nit mooy li ci biiram soo jàppee nit ndax alal óorul ndax askan óorul ndax taar óorul moo tax ma ne la nit ñaari ko séq li mu feeñal ak li nëbb moo tax su daan defar jàng yi ba pare ba war a ñaan danaan man huwal insaan kan mooy nit al insaan mooy mbindeef mi yàlla teral min saairil xalaa'iq huwal insaan kii mooy nit mooy ki nga xamante ni yàlla moo amal lépp li am ba pare rocc nit ne yow nit yaa ma gënal ci li ma amal moo tax mu ni wala xadd karam naa bani aadam
kon nit pour nga bañ a juum ci nit neel mooy mbindeef mi yàlla teral ci mbooleem mbindeef yi ak génération yi mës a ñëw ak yi ñëw sunu ginnaaw ba àddunay tukki nit moo fi gën ci lu yàlla amal kon teraanga jooju yàlla xool ab jaamam terale ko kon ku am xel ci biir jaam bi da ngay bàyyi xel teraanga jooju moo tax ma ni la moytul di jàpp nit ci yére moytul di jàpp nit ci alal ak yooyu ndax li ëpp solo ci nit du lu nit di gis ci biir lay ne ndax jëmm ji mag ñi xam nanu ko waaye amaana ndaw ñi xamunu du lay seeni amaana xamunu ko waaye ñii xam nan ni ka yàlla binde woon ni ka yàlla melaloon te muy caatu yontu yàlla Isaa ni ma ko waxee ci suba sëriñ bi kër bàyyi laay ku nekk ak sa mission ku nekk ak sa mission du lay siini dafa amoon mission bi moom xam na ka ñi yàlla baaxe xam nanu ko waaye ñi ëpp ci nit ñi dañ ko réere moom dafa ñëwoon pour xettali nit ñi mu dem ba gis ni nit ñaa ngi loroo ci moom mu tàllal loxo ne day dem nga xool bu baax li ma wax koo xamante ni imaam yow da nga ñëwoon pour xettali askan wi réere la ba bàyyiwunu xel mission bi nga amee mujj gi yow ñu nara loroo ci yow nga mujj tàllal sa loxo te sa àpp jotagul nga ni yàlla may ma dem kii mooy dut lay seeni nga xamante ni way woowu ñu ko way papara bi ci gën a am sens ci man mooy foofu Mamadou Lay Ndir naan boo xamoon la yàlla faye xam ni kii way rëccu na te ñi mu amoon ñëpp rëccu na boo xamoon la yàlla faye aha wajalim di Muhammadu kon nit su ko yàlla teralee rek terala kan mooy nit alxuraan moonu ko jàngal hal ata alal insani xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an maskura daawoon dara imam daawoon dara bas yàgg mu bàyyiwaat loolu ne fal yanzuril insaan mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib te ñun yàlla wa innahu ala raj'ihi la qaadir doo dara yow ci li la bind nutfatul mani bi nga xamante ni su la taqee soo jaamoo sa jaamu du nangu ndax àndoog la ko mu taq pour nga am jàmm foo nga raxas ko ci la amee la yow nit Serigne Ablaye daana wax ni li la amee la yow nit feesul xottu gerte te mandiwul ginaar moo tax alxuraan ni kon nit dafa war ci yow fal yanzurul insaan mimma xuliqa xuliqa min maa'in daafiq ndox moo xamante ni suy génn day jiw yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib te nag gis nañu yàlla wa innahu ala raj'ihi la qaadir ba si yàgg yàlla ni kon nag yow maa garraka bi rabbikal karim maa garraka
bi rabbika alkarim allazi xalaqaka fa sawwaaka fa adalaka fi ay suratin ma shaa rakabaka. xoolal yàlla la muy wax lan moo tax ngeen di xeebante, lan moo tax ngeen di doyadante, lan moo tax te ak li ma leen amale moo tax ñaari aaya yii imaam fu ma ko jànge damay rus. muy ci suratu rahman aaya boobu yàlla baamtu ci même saa bi fanweer yoon ak benn. xam ngeen aaya bi may wax fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazziban arrahman allama alquran xalaqal insan allamahu albayan. saar boobu 78 aaya la waaye fa bi ayyi alaa'i rabbikuma tukazziban yàlla baamtu na ka fanweer yoon ak benn. xam nga lan lay tekki ba ma ko sëriñ bi di firil mooy yàlla naa ne waroon ngeen ma rusuwaay, waroon ngeen ma rusuwaay ak li ma leen defal lépp cay teraanga ngeen wëlbatiku di ma tooñ, waroon ngeen ma rusuwaay. parce que yàgg ca xadiis imaam yàlla ne alam yaani lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min alxaq. xoolal rek yàlla alam yaani lillazina amanu an taxshaa qulubuhum li zikrillah wa ma nazala min alxaq. ay waay ba ndax jotul yàlla wax de ndax jotul ngeen dellu ginnaaw ngeen jox ma li ma moom ak li ma leen wàcce lépp ci ay teraanga ba tey ngeen may tooñ. alam yaani lillazina amanu an taxshaa qulubuhum bi zikrillah wa ma nazala min alxaq. kon gis nga yàlla ci boppam dafa nu wax yoo xamante ni li mu ci namm mooy ñu dellu ci boppam, ñu dellu ci si moom. al istihzaau wa soxriya. su doon dama am jot wala ma nekk ci axlulaay wala ma am conférence di waxtaan damay def sama thème ci dut lay seeni mooy as soxriya ak istihzaa ak ihtinaan. mooy nit lan moo tax nga war a xeeb nit, lan moo tax nga war a xeeb nit lan ndax am gi nga am, ndax melokaan bi nga mel la wala daraja la wala askan jaru ko. demal ci suuratu Xujuraat am déet yaa ayyuha allazina amanu laa yasxar xawmun min xawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaaun min nisaain asa an yakunna xayran minhum wala talmizu anfusakum wala tunaabizu bil alqaabi bisa ismal fusuuqi baada al iman wa man lam yutub fa ulaika humu zalimun. yàlla la yàlla nee na lan moo tax nga war a xool nit ba koy xeeb ak di ko doya dal. amaana ki nga xeeb moo la gën, amaana ki nga xeeb moo la gën. baa xam nga ni dafa araam ci nit ci mukallaf imaam sëriñ bi ru'yatul fadli li ghayr ngay xool nit ba yëg ni maa ko gën, ngay xool nit ba yëg ni maa ko gën dafa araam ci mukallaf. te li yàq société bi li tax dund gi neexatul askan wi metti mooy xeebante gi. ñu ngi xeebante da ngay bokk ak nit nday ak baay sax xeeb ko ndax lan am ndax lan mën-mën
ndax la situation moo sa bos moo gën a gaax ka bosam te téere bi nenu dafa araam ci mukallaf ru'yatul fadli lil ghayri ma koddu di xool Ablaye Thiaw Mbaye di ko xool ba yëg ni kii maa ko gën saa yoo ko defee def nga lu araam xale yi nit saa yoo xoolee sa moroomu nit ba yëg ni maa ko gën xamal ni daanu nga xam nga ngëneel fan la ku la gën a ragal yàlla inna akramakum inda allahi atqaakum ndax lii ñun ñi gëm Baay Laay waroon nañ dem ba toll ci situation yi ak Baay Laay réussite bi mu def ci wàll woowu jël santam sànni ne ñun ñëpp nañu ànd sant Laay amul géwél amul tëgg amul géer amul pël amul olof ñëpp rek Laay ba ñu dul laayeen sax am na benn vidéo bi tourné ci internet bi waa jaa ngi wax ci tubaab lay waxtaane nag nee na solution Afrique mu ngi ci kër Baay Laay seetaan ngeen ko de nee na li Baay Laay indi dalu ko jërëjëf laay ma tay ma dalu ko war a génne jàngale ko nee na bis bu amee jàmm am ci àddina baa xam ngeen ni géri ngay déggee xeexante rek la ak xeebante xuloo yu bëri yow da ngay yëg ni kii maa ko gën ku la ko wax ku la ko wax nga neel ci yàlla rek la ne dama ni imaam askan du gëne askanam moroomu askanam ci askan imaam nit du gën moroomu nitam ci nit rek déedéet nee naa la man nangu naa ku ne gën ma waaye ku may gën danga may gën ci jikko danga may gëne ci ragal yàlla danga may gëne ci toppa yàlla mais du man d'accord kenn la di ma gëne ci askan wala am ndax askan yàllaa la fa boole am yàllaa la ko jox mën yàllaa la ko jox te ba nu yàlla di wax yaa ayyuha nnaas inna ja'alnaakum su'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum yàllaa ko wax askan du gëne moroomu askanam ci askan nit du gëne moroomu nitam ci nit rek ci askan déedéet ñu ngi gënantee paparaat ci ku la gën a ragal yàlla moo tax Mamadou Lay Seeni mii ak yéreem yàlla muy oyof ak mbindam ma na muy doy waar fekk na boobu rajulun min rijalillah fekk na boobu ci góor yàlla yi la bokk ñoom maam libaas bii xam nañ li may wax 1975 bay Seydi la daan taxaw boobu ñu ngi maasale parcelle xam nga ni kooku am na baatin am na vision ñu ngi maasale parcelle waaye day dem taxaw di yuuxu puisque xamoon na ni lu bëri luy yàqu foofu lay jóge dugg ci sunu njaboot kon lay moom du Maxtaar fii àddina toll ñëpp di tiitaroo njàngalem Seydina Limaamu sëriñ bi ndax jotul ci ñun ñu dunde jàngale yi lan moo fi war a tax ñuy xeebante lan moo fi war a tax ñuy suufadante dara jaru ko ndax lu mu manti doon ne ci nit yàlla mooy ka def noonu ci bàyyi xel dama leen doon noppal rek li am solo mooy Ablaye gis nga
dafa am benn góor yàlla déglu bu baax xale ndax suñu ñëwee ci guddi du lay séeni war ngeen xam jóge fi jële koo dajeel rek war maalal surtout ñun ñu nekk ci Europe bi am na ñu fiy fanaan de waaye am na ci ñoo xamante ni mission lañ fiy dox waaw waaw am na koo xamante ni dafa daw ci kurus daw ci kurus ba nu ne ka pour nga eggale li ngay am nga mat nga am ko da ngay dem Cambérène am fa ñeent fukki guddi nga yaakaar ni yéen ñi dëkk ci ruqa bii ñiy fanaan fii ngeen yaakaar ni ñi ci ëpp ay doxandeem la nu déedéet da ci am ay borom alal da ci am ay borom may yoo xamante ni kurus moo leen fi indi war fi am ñeent fukki guddi du dóor la nuy dóor maam libaas am na nitu yàlla yoo xamante ni moytu leen dafa gën ndax sunu dalee sa kaw nga yàqu soo dalee seen kaw yàqu te amul âge de bàyyi ci xel dafa am at moo xamante ni tàngaay bu metti dafa am ba rab yi di dee bëy yëg nag ñëpp a jaaxle benn kilifa toog ci balcon gis bi naaj bi tàng jër ñëpp a daw ne ci kër yi mu gis benn xale boo xamante ni ñaar fukki atam matul mu ñëw taxaw ci digg naaj bi tàllal loxo ñaq yu di sotteeku muy tàllal loxo ji jàkkaarloog jant bi di ŋañam-ŋañam di ŋañam-ŋañam di ŋañam-ŋañam jékki-jékki yàlla di sa asamaan si xale bi daw te ab taalibe la góor gi ko doon xool maam libaas mi toogoon ci balcon di ko xool daw wàcc topp xale bi ba gis ko mu dugg ci daara ji mu bàyyi ba xëy ca beneen bis ba mu ñëw ne imaam ji loos man de dama bëgg nga aal ma ci sa xale yi benn ndongo boo xamante dama bëgg yendoog moom teral ko mu oo xale yi fekk booba imaam gis na booba maam libaas xàmmee na xale bi mu xool ne ko xale yaa ngi nii maam libaas ne ko jox ma kii mu ne ko jugal àndal ak moom maam libaas rayal ka xar yóbbu ko ci salle privée bi à table teg xéewal yi xale bi di doxal ba nu pare ñibbi des góor gi génne walis góor gi génne enveloppe wàcc ci fauteuil bi toog ci suuf jàkkaarloog xale bi ne ko doom ñaanal ma te xale bi ki wë man dama mën a ñaan man dama mën a ñaan xale bi commencé aal mu ne ko doom ñaanal ma gis naa la man maa la gis maa li baas man maa la gis démb ba mu mettee ba ñëpp lor rab yi di dee bëy yëg nag yi yow laa gis nga taxaw wax ak sa borom yàlla nii sa ñaanal ma doom mu ne ko du man rek daw fekk bunte bi dem maam li baas ni du ma bàyyi de xale bii dina ma ñaanal maam li baas xëy yor mu bot loxo yi dem ci daara ji ne imaam waaye man sama ndongali démba doylu ma dama bëgg nga aalaat ma ko mu ne ko léegi la dee dara jotu ko dafa xëy rek yëngu rek jékki-jékki rek roog a dem ndekete dafa am ñoo xamante ni kenn waru leen feeñal saa yoo leen feeñalee ñu dem moo tax nëbbub yàlla des koy nëbb gis nga am na loo xamante ci kër gi ngeen baal ma du lépp lañu war a wax ndax mag ñi xamoon nanu ko te waxuñu ko waaw maam Seydi fii ci Cambérène
am na soxna su ko bëggoon feeñal ba fi làbb yi ñëwee waaye ba mu ko ayoo ca la jële la mu ca jël ba ni mu génn àddina kon inna lillahi ibadan iza aradu arada allah xale yi yàlla am na ay jaamam yoo xamante ku leen teral yàlla teral te waa urum bi tam na ngeen xam ni kii leen yàlla sédd ku yàlla teraloon xoolal Maam Libaas 2004 la woon 2004 fee ma toog xale yi ma leen di waxtaanal ci diine ji ci njaboot bi ma dem ba ni leen ndax xam ngeen caatu maam Seydi xale yi ne déedéet maam Seydi ñu defe ni Sëriñ Ousseynou nooy caatam ma ni leen déedéet dut lay séeni xale yi ne ma kuy dut lay séeni ma commencé nag di leen wax kan mooy dut lay séeni ba si yàgga benn xale ne ma sëriñ bi est-ce que duñ ko defal guddi ma ni aca def naa ko fii lu ëpp fukki at man ma koy def fii ci Proval fukki at ma dem ba mu màgg ma dugal ko fédération ndax man lu may liggéey pour samay kilifa lu may dox pour samay kilifa moo tax Sëriñ Ousseynou wax naa ko ci bëccëg moo jëkk a jël alalam def ci ne lii du xalaatu xale xalaatu mag la kon nag yàlla na yàlla def jàmm su ko defee Ablaye Fall ngeen xam ni diine teggin la diine worma la diine sutura la diine jaamu yàlla la topp yonente bi xale yi lu ngeen yaru man xeeb naa ko lu ngeen baax man xeeb naa ko na ngeen góorgóorlu lu dul diine duy teggin am leen warma am leen sutura am leen teggin ndaw lu laxasoo loolu di nga am ndam kon nag imaam ñu ngi delloo xale yi ngeen tuddaat yàlla su ngeen paree rek sëriñ bi ñaanal ma mën a dem waaj pour dem Mboro te soo moytu sama tàggu Maam Libaas mu tàggul ma fédération groupement central ma bañ a dem war naa bañ a dem mën naa daw de suba su ko defee Ablaay nga yëngal xale yi ngeen tudda yàlla sunu paree sëriñ bi